waaw asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi suivre seen bi nga xam ne mooy Batel TV tey nag ñu am invité honorable Serigne Bara nekk fële député ci assemblée nationale ñu war ko dalal nag waxtaan li nga xam ne mooy woote bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko mu jëm ci wàllum justice honorable député ñu bëggoon a xam lan moo ci say kaddu ci woote yi nga xam ne président woote na ko tey. asalaamaaleykum waa Batel TV maa ngi leen di nuyu man la honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly vice président groupe parlementaire Liberté et Démocratie Changement njëkk nitu coalition Nekkal fi Askan nekkoon candidat ci élection yi passé nekkoon tamit détenu politique bu Macky Sall ma Rebeuss tëdd naa ko Rebeuss ngir Macky Sall moo ma tëjoon. waaw justice bi ni muy doxee nag moom ñu si bëree bëri ñu ngi koy ñaawlu di ko naqarlu mais justice bi fa nekkoon jamonoy Abdoulaye Wade ak jamonoy Macky Sall moo fa nekk même justice bi. woote bi ñu woote tey pour assise nationale dialogue assise boo xamante ni assise de la justice la man pour man woote bi du woote dara man jàpp naa ni amul lan lu ñu si mën a jëlee si sunu tey bi parce que nag bu fekkee. waaw honorable nga ne woote du woote dara maanaam lan moo waral loolu ak itam lan moo tax nga ne woote bii nii maanaam gisoon ne daal woote bu jaar yoon la. fekkente ni 2018 amoon na bu meloon nii boo xamante ni defoon na ko noppi li ëppoon solo mooy ñi ko defoon ñu xool li nga xamante ni moom lañ si tënkoon ci ay rapport waxtaan ak acteur justice bi justiciable yi aussi xool na la ñuy tëgg ak yan procès la ñuy def pour proposer ko gouvernement bi ñu indi ko assemblée nationale ñu mën koo wote loolu mooy li gën mais dajaloo foofu ak jam ñaajo yàqu xaalis la perte tamit temps la pour que réew mi fi mu toll nii situation bi dund gu seer gi situation bi tëbës gaa ngi jub si marchand ambulant yi war a fay xaalisu xëy ndaw yi fay ñu leen war a fay waa FERA fay ñu leen war a fexe ba engagement yi ñu dégg woon ci dund gu seer gi ñu wàññi ko war a fexe ba nga xamante ni waa ngóor jigéen bi nga xamante war nañ ko dugal assemblée nationale ñu métrage ko ñu dugal ko loolu yaakaar naa mooy demande sociale pour peuple bi mais dafay est yoo xam ne da nga fa éviter amul si yenn anam nga leen éviter parce que dañoo bokkoon sa parti ñu def lu du yoon ñu tëj leen loolu yaakaar naa ni ay caaxaan la ndax bu fekkee invitation rek la en tant que candidat en tant que ancien détenu politique man waroon na ma see boole mais ku ne xam na ni tey boo gisoo fa ay ñi nga xam ñoom nga fa far gis dëgg gisoo leen fa li ko waral nag mooy ñoom ni ñuy doxale ci yoon ci dëkk bi du noonu parce que dëkk bi bu nga ko war a waxtaan dafa war a am dialogue politique mu waroon na njëkk avant li nga xam mooy assise justice man loolu laa jàpp ndax nit mënu leen dem élection jóge élection waxtaan leen première rencontre bi nekk jam ñaajo kooku yaakaar naa ni ku fa demoon tamit nekkul dem boo xamante ni bu war la ñu bàyyi justice bi ñu organisé wu président de la République génn ci conseil supérieur magistrature ak ministre de la justice bu ko defee le premier président bi di ko présider ñu bàyyi justice seen indépendance pour que la République bañ a dépendre ci li nga xam mooy ministre de la justice pour que aussi tamit retour de parquet yi comme noonu ñu def maanaam li nga xam mooy ay juges référés ba nga xamante ni tey lu bare ba doon ko mën a changer de longue dotation yi comme loolu tamit mën nañ ko moderniser parce que defoon na si ay propositions loi yoo xamante ni pare woon nañu stable président de la République ñu indi ko assemblée sax ñu woote ko rek moom moo si des jàpp naa ne loolu moom lañ si xaar mais xaar yu si daal ay mbubboo rek ay mbambaay mobiliser askan wi yëpp ñu dem foofu noonu encapar li nga xam mooy suñu télévision nationale ay millions di si génn ci xaalis yoo xamante ni ci personnel la doon pour man daal loolu amul sens amul njariñ te amul si leen lu ma say xaar nag waaw jërëjëf mu nekkoon honorable Serigne Bara Dolly Mbacké nekk député fale ca pencum ndaw réew ma dégg ngeen kaddu yi nga xam ne moom la yëkkate maanaam jëmale ko ci li nga xam ne moo di waxtaan bi kon yéen di wax rek ne continuer di suivre li nga xam ne moo di Batel TV incha allahu rabbi lépp dañ koy waxtaane fii nga xam ne moo di ci Batel TV rek rawat na li nga xam ne dafa soxal Sénégal